أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen ndokkeel ci weer wu sell wi di shahru ramadanil mubarak di leen ci balaq di baal ñëpp àq di ñaan suñu borom ñu yàgg ko teewaat yu bare bari kon bu ko defee mën ngeen ñuy topp ci seen chaîne YouTube MT Production TV ngeen ànd kook seen mbokkum taalibe Mbay Sarr ci ay njàngale diine ak i fàttali yoo xam ne dana jëriñ kenn ku ci nekk dana jëriñ jullit bi mu doon loo xam ne kenn ku ci nekk dana ko soxla kon ñu ngeen ci ànd ak ñun ci seen chaîne YouTube MT Production kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel di ziarat di jéggalu bu baax a baax di nuyu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah